Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Trajectoire bobu du côté de 27 jours. Du côté de 27 jours, har souci, moteli momi trajectoire am 2 jours et mat. Mu nek ñaar fukki fan ak jurom ñent. Ñu ni wër den. Budé at mi itam ñu ni jant bi moy wër trajectoire am. Bu ko défé ba jéxal ko. Ñu ni at jotna. Kon nak bis ak wër ak at budul jant du wer duñu nek nonu nga xamni nak ñett yi mënul nek ta jant amul ak wer nonu lay yonenti ak awliya yi ak shuhada yi ak salihin yi mënuñu nek ta muhammad nekul ba nopi waaw kon nak innahu shamsu fadlil hum kawakibha yuzhirna anwaraha linnas fi adh-dhulumat mo meldi tabarkalla kon bu fekke ni jant ak wer yalla def len ñaan ci sen limu len sante ñuy dundal li yalla am ci kaw suuf jant di envoyer wa rayon yi muy envoyer rayon bu ci nek ak la ci wara dundé wa wa tabarakallah ñoo tuddé al ashi'at fawq al banafsajiyya ñen diko tuddé les rayons ultraviolets ñoo tuddé al ashi'at taht al hamra ñen diko tuddé infrarouge ak ñoo tuddé rayon laser yek rayon gamma yek yep jant bi dana koy sanni ci kaw suuf lu yalla bind ci jamadati ci nabatati ci hayawanati ci bashariyati bu ci ne la la wara dundal di nga jël la lay cey jariñ motax amna ci yu nga xamni bu len yenn rayon yi lalé ñu am ko te yep yalla daf koy organiser motax nga gis ci amna ci yo xamni fa ñuy neub bu becc ak joté duñu genn ndax bañ rayon yi yaq leen dañuy bayyi ba guddi ñu sogo genn ndax moy tax ñu man dul mu melni nonu mu mel ñomit ñuy jël ci ashi'at ash-shamsiyya di jëlit ci leer wu wer wi liko jant bi jox di ci dund nonu la awliya wi ak nabiyina yi ak shuhada yi ak salihin ku ci nek ak ruhaniya bi ñu def ci yow nonu ngay tatane niko gor gi waxe won bi li lay jeriñ ci al anwar al qudusiyya yenen ti bi ci bopam sax xamul won ni nek seddi nañ ko ba fofu parce que li ñu tuddé al isra wal mi'raj ta moy li ñoo tuddé rañaan gi ñu bari dégg nañ ko mais cérémonie d'investiture la woon di ngay gis ni ci walu aduna buñu un président buñ ko éliré dañu bayé ba benn période benn date ñu def cérémonie d'investiture dana am passation de service wala passation du pouvoir bu ñu défé yépp def cérémonie officielle yépp yépp tak yépp ba nopi lé li ngeen gis ñu duggal ko ruqu bo xamni ñay ñewon ci cérémonie ba duñ ko fekké ñu jox ko secret arme nucléaire bi
mok expert militaire yi rek lol la yalla def ak yonenti bi investiture bi baytil maqdis la fa la commencer yalla wax yonenti ñu ñew fofa pour xamantek sen mbokk ñu ñew ñu présenter ko yonenti mu jita julli wa taqaddamta lis salati fa sallam kulluhum muqtadin wa anta al imam donc ñu xamni c'est le chef ñu soko yegge ci kaw pour def ben jumelage ci ñaari personnages yu dajé ci mom personnage bu jëk bi moy biñu sédde shahada moy al bashariyya azatuhu al bashariyya at tahira benen personnage bi mom lañu sédde ghaib moy al haqiqatu al muhammadiyya al bahira motax subhanalladhi asra bi 'abdihi ndokel ñu bari deggu ñuko motax leylan firiwul guddi subhanalladhi asra way man ndokel way man mi am sama jam mu xam bopam ma seddu ko lu ne yi neex yep nek fi mutanna al 'ubudiyya ndax dañ ko laaj ndax nubuwatul mulk nga soxla wala nubuwatul ubudiyya ndax nubuwatul mulk mom lañu sédde daoud sédde ko souleyman sédde ko si yusuf dem ba sédde ci une partie yonent yalla moussa lolo tax waj'al li waziran min ahli ñu laaj yonent bi nak ndax nubuwa mulk nga soxla wala nubuwa ubudiyya mune nubuwa ubudiyya dama bëgg di nek jam rek fam ko waxe fala ayeba tambale subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan ci mbette jehna na buñ ko yegon du soti serigne cheikh mo wax fi bi ku ñu xam fo jëm do fa yegg ah lay di sa mo mel ni tabarkalla ci la démé ñu bolel ko ñaar yoyu pour mo xam parce que al haqiqa al muhammadiyya moy satellite bi anwar qudusi yimu wara jox kep ku yaakar yalla ci satellite bobu ci la koy jele mais minul satellite bi il fallait ñu yobbu ko comme ni ñu yobbu président bi diko wan leppi arme nucléaire bi momit fokk ñu yobbu ko jangal ko yeb ba mu xam lumière yi nek ci appareil bi yi ki nek yu xonka yi ki nek yu violet comme ni ngay waxe ultraviolet bi ni ngay waxe infrarouge bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam non la momit ashaati mel ci haqiqa al muhammadiyya ñu war ko wax nak mu setit nak lay brancher bashariyya bi ci haqiqa bi lolo tax seen gor gi ken xamul lu mu do bëgguma ko diko dox sax lolo tax ma laaj ko lutax fuqaha yi buñu wax ay ibadat lañuy tuddu te seyir cheikh du tuddu ay ibadat ay najaib lay tuddu كانت نجائبه تزري بسرعتها سير الصواريخ أدناها وأقصاها هذه ببكرتها هذه بحرتها هذه بحمرتها هذه بوسطها هذه بظلمتها correspondance parce que bu jant beulé defé bis def goudi def wèr def at mom warna jox bes ak wer ak at lu upp li len jant bi di jox te moy distance bu tollu ni ñu fexé ba ci ben beccëk ci ay correspondant nga yegg ci kaw bu jëlé volu suba bi mu daw ak yow bétis bar nga def transit nga jëlaat boutisbar bi mu daw ak yow ba takusan mu nga defaat transit
nga jël bu takusan mu dawar yow ba timis fofu nak fi la afsalatul wusta nek fokk nga xaar tuti parce que correspondance bu mujj bi mo gëna compliqué motax bo ca demé ba wacc hadi bi dhulmatiha id yaskununa laha nga poser nak bo poser fokk ñu duggal la ci salon d'honneur bi pour nga xaar te moy ash-shaf'u wal wat motax hadi bi dhulmatiha id yaskununa laha akrim bi dhulmatiha timisa geejel mais akrim bi suknaha bu ñepp tedde nelaw bu ñepp tedde nelaw ak ni nelaw nexe nga lepp ku jog di def nawafilul khairat momam akrim bi suknaha yahna اقم الليل الا قليلا بتخنا وير يي ام تي دوخين وير وي سيرين شيخ دلوكو كور مو ريبريزانت لين وصوم ذكرى لايام القبور لهم واي كي بير لولو كوم وير وي موي دوخ با ماتال تراجيكتوار بي ني ني وير وي دينا ني گمول لودول وير دانيوي فاي كو جي سالير C'est la fin du mois. Mais ñi amul nak luñu liggéey té ñomit war nañu fayiko ku len di fay. Yalla len di embaucher kun khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kun nak waj'al zakataka ruhan min musahamatin inna az-zakata la awlaha wa azkaha. Yahna bo paré nak ba paré nak yalla demandé ñepp jog ko ko soxla bu gëna am solo mu ni nga dem ci télécentre yi Kaaba gi moy télécentre bu mag bi yéna fi wax ndéggé tawaful qudum ak tawaful ifada ak tawaful wadaa ya ko fi wax legui ha ba demé ci fofu télécentre yi fofu ngay passer sms parce que bobu bonus bi bo paré ci télécentre bobu ñu yobul la ci yu ndaw yi as-safa wal marwa bo paré ci télécentre yoyu ñu yobul la mina ak muzdalifa bo paré ñu yobul la arafa wa yeb ay télécentre la ah bu ci ne nga sanni sa message mu dem mais message bi est ce que dina jall nonu nakh wa qabla dhalika sirr min shahadatihi bo talé ce portable code pin la lay ñëk laaj bo defé code pin bi mu jaar yoon mu la code accepté nga def ko jaarul yoon mu la code erroné motax bo ni julit nga ni ashhadu an la ilaha illa allah bu wa anna muhammadan rasulullah ñewul code pin bi du déclencher code erroné lañ koy japp mata wa qabla dhalika sirrun min shahadati moy code bi inna ash-shahadata imdaun li jullaha allahu akbaru c'est lui le patron de la société wal islamu millatuhu le nom de la société c'est l'islam wal mustafa min jami' al khalq atqaha c'est l'opérateur agréé par le zahar wa yalla du agréé kenen yonent bu ñewati ak kum man don wala waliyu sous-traitant rek ngay don ndax salli ala sajidil qabla al wara قبل الورى فعل بسبعمائة عام بموي سجوتل يالا بوبا بن يوننت نيكغول كون نك يالا دوكو في رومب دي نومي كينن سي كانامم مانول نيك نдах جوروم نياري تيميري ات بن روح واتغول سي كاوسو موي سجوتل يالا
kenne wu fi won kon du ngor ci yalla mu koy rombu di nommé kenen manul nek جايبي للاخلاق تنظيمات ولي ملن واخ بيك جامو يالا كومبليمان لا دا فا ام لوموي موتي ليل جيكو بي بو نين ديمي كي نيو تودي اوميوباتي كي فارماسي لي لي نغي جيندي بن كومبريمي نيو ني لا كومبليمان داليمانتاسيون na comprimé bi defay li dimbalé ak li ngay lek mu koy compléter pour limu wara jox sa yaram mu jox ko nonu complément bogo di am ci complément d'alimentation bi nonu le julli nim ko waxé bik momit nekké complément pour nourrir ci ko yoyu mais benn problème posé wu waxna len ko ci benn waxtan dama tabarakasmu rabbika dil jalal wal ikram waxna len ni lili yalla dina terel nit mu dem ci teranga ba fatte majeste bi nit dina terel be teranga bi yobul le fota xamatu no moy kan tel no mota watu amna ko xamne bu mu le terel motax nga fatte moy kan te erreur bi ci am na koy faral di set li nga gis ko xir ba jël portable sonerem mu def ko aya alquran wala mu def ko note te li nga jël ko def ci sa poche wala sa sac dugg ci salle de bain faté ko mu note ci salle de bain bi ba mu jangé alquran ci salle de bain te ci condition abonnement bi opérateur nekhna nak julit bu ne sa telephone yuxu wax aya alquran nekhna wala mu way sa wayu serigne nekhna wala mu note nekhna way dugg ci bir toilette ñuy deg note gi ci bir toilette yalla ëpp na lool mota di simplifier yu bari ñun sañu ñu yoyu parce que rek sa fara ku jur jangoro bi mu wax bi lolou moy tax wa ba tax na kon yu mel non na dal buñu joge set at tout jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi leen ay solution yu gaaw yombu te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rousse say tank di xar gaawal gaaw jokk ak pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal yow mi amé hémorroïdes mo xam interne wala externe fexé rek ba jot ci grabu pharmacie al maktoum même bu féké né sa biir da fay joy lu bari di yuxul fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jokk ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal ak sax ci bitim rew boudé yeen ñi nek sénégal joko len ak mam cheikh tidiane job numéro bi di 77 604 0771 boudé yeen ñi nek ci douane italie joko len ak el bachir fay numéro bi di plus 39 338 916 0390 boudé yeen ñi nek ci douane espagne barcelone ak liko weur joko len ak cheikh sadi numéro bi di plus 34 602 11 12 28 yen ñu nekk ci douane France Paris ak liko weur wote len ci plus 33 744 75 08 39 yen ñu nekk ci douane Angleterre wote len ci plus 44 77 22 08 89 57 yen ñu nekk ci douane Maroc joko len ak Cheikh Tidiane Sarr numéro bi di plus 212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie al maktoum moy indi nañ len ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city di defar sa tey ba mi nes ne si kon nak gaw len contacter pharmacie al maktoum ndax te kat wir gu yaram baxna ci domi adama jarama pharmacie al maktoum.